Salam salam sama guy, bienvenue sur Galsen Reaction. Aja sama guy, tadi mau bukan nyuwah tante siri bidi desa yang desa itu pun tahu, akai jangat. Bukan tak kau sewa juta nyak kau sewa akai moye, tak nangga yak sa aduna. Sakrifie lu rezeki sa dundu, wah enak dengan fatte wonni. Sunu dundu linci mana metri zalu tu tila, tanne kulu nyu terarlek. Nono lay ame. Limo tak loy wa jadef, ak lumu urgent urgent, di cek halat risk desa ki, daf ki bah. Nyak kulu gana share kiau. Ñak sa wayjur da na ra dundu ak poaw bu di sa giru dundu ndax do ma sa meuna fatte ni wor nga sa wayjur deug fan rek ngay netale li jigen bu amé goor bu bax bu ko bëgg te nangou di taxaw ci likay heureuse lo taxaway am waru nek di xëccok mom kiliftef wala di trahir son amour goor gu am droit am ba ñent sax amna nim koy doxale mbeugël bi nga amon pour mom yépp yaq moy tul di sa gëné ki nga xamanteni boko ñaké jotat ci daf lay jafé dundu gu gaaw gi pla ci alalu aduna jarale di def yenn ni kenn gënu la wéré di tay la doomu jaamul wala sacrifier sa propre dom ci lo xamanteni bis boko joté tamit taxul nga muccu ci lepp natou fitna du fi mësa juk ta xaméwul borom alal ak ci ñak té lo am am sax dang ko fi bayyi déllu ci kërru dëgg gi yal na fekk nak liñ fa yobbu doon lu bax xamna fi lañ yamalé vidéo bi ba benen yoon ñu wax ci lenen du yag inshallah.